dikkati na wure wa day daal dinay dem këng Tribune yéene kaay ne ma la nit ñi doon xaar Ousmane Sonko daal dina koy dëggal moom Ousmane Sonko ne dañ ma bëggoon faat aha Tribune yéene kaay ne Ousmane Sonko rax ci dolli ni gees takk der yi ne leen yéen ci boppam yéen a ma bëggoon faat Tribune naan maan moom jiital Pastef keroog ba nga xam ne dañ ko doon jagat-jagatee bëgg a yóbbu tribunal ngir atteem gaag Mame Mbaye Niang te nga xam ne am na loo xam ne sutti woon nañ ko ca mbubbam mu weex ma Ousmane Sonko ne dem naa defi ay analyse bitim réew analyse dikk na analyse wane na nag tan ma doon bëgg faat source ne Ousmane Sonko nee na analyse yaa ngi nii dëggal na ni dëgg-dëgg man Ousmane Sonko dañ ma bëggoon faat yéene kaay bi naan man te Ousou nee na kenn def ko kudul force de défense et de sécurité yi maanaam takk der yi Ousmane Sonko naan xam nga boo méjee naar gànnaar lay jublul fay gémmiñam daal di salliru ndax foofee la yaakaar ab wàllu waaye ñun daañu sor xolle ba àdduna wër nga këpp yëg ñu xam ne nag fii ci réew mi dañu doon bëgg faat te ba nii sax lan jëfandikoo ngir bëgg ñoo faat xamuñu nag lan la def ci sunu wérgu yaram te naan du yàgg dara danaa ca doog taskatu xibaar yi Le Quotidien naan njiital Pastef day ma ngay lambaatu justice di tuumaal takk der yi njiital Pastef xam le ni dina amal ab plainte internationale yéene kaay bi ne xam ngeen El Malick Ndiaye daanaka lu ni mel la waxoon ñu toppee ko diffamation laaj ba mooy ndax yoon dina toppee lii Ousmane Sonko Tribune yéene kaay ne déet xanaa kay ci kaw Ousmane Sonko ñàkk yori preuve ndax fi mu ne nag askan wi ñu ngi ubbi seeni nopp di déglu waaye tam ubbi seeni gët di xaar Ousmane Sonko daal di wane résultat yi nga xam ni am na ko jébbal ko askan wi nag ñu xam ni dëgg-dëgg Sonko mii dañ ko doon bëgg a faat Tribune naan konte boo koy wane bul fàtte it wane turug laboratoire yi nga xam ne ñoo def analyse yi nga xam ne dëggal na ni takk der dañ la doon bëgg faat Le Témoin yéene kaay naan Ousmane Sonko nga yuuxu te naan fii ci réew mi Sénégal gii fii laa dëkk te fii la ma ay takk der bëggoon faagaagalee naroon maa faat Vox Populi naan Ousmane Sonko ma nga naan analyse yi dikk na te dëggal na ni faatu bakkan moo ca naroon am Tribune yéene kaay naan kon ana analyse yi usu wannu analyse yi te bul fàtte wax ñu turug labo bi nga xam ne moo def yi les test Vox Populi jox kàddu porte parole bu gouvernement gi moom Abdou Karim Fofana naan Ousmane Sonko day daal dinay salfaañeeti caxatee respect bi nga xam ne war nañ ko am ci sunu takk der yi ndax nag ma ngi leen di tuumaal bi yoon naan dañ ko bëggoon faat tuuma goo xam ne àndut ak benn preuve Tribune yéene kaay naan kon déet Ousmane kay dina teg dara suñu loxo Abdou Karim Fofana ci Vox Populi naan ko ma ñëw xam nga dictature yi nga xam ne ñoo gën a yées ci àddina fa nga xam ni pexe bu dee daf fay jug ngir ay adversaire politique foofee du ñu bàyyi ba nga xam ni téléphone yeeg télévision yaa ngi direct ñu jël seen adversaire bu koo faat yenuwul maanaa Vox Populi naan maan yàggul dara procureur général bu Ndakaaru génn na wax xam leen ni jaare ko ci yarga si ba ci dossier médical bu Ousmane Sonko boo xam ni asma rek la wane ba ci col bi nga xam ni nee ñu dafa feesoon dell ak vinaigre amul lenn loo xam ni wane woon na ni Ousmane Sonko dañ ko doon bëgg faat Tribune yéene kaay ne waaye Ousmane Sonko xam leen na ni analyse yi loolu la wane muy jéem gin doon jéem ci bakkanam moom Ousmane Sonko ngir faagaagal ko Sud Quotidien naan man xam ngeen Idr ma ne ko déedéet mu ni ma ak jaan su ndaw la soo xam ni dafa bëri bopp benn bopp boo kuttu dafa mel ni luy saxaat te terewul nag jaan gi day wéy di dund yéene kaay bi naan man loolooy Ousmane Sonko ngi ngi ci waajtaayu présidentielle 2024 bi pexe bu ne ña ngi ko koy pexeel moom Ousmane Sonko mu taxaw rek yéene kaay bi naan man bi le présidentielle ci ngay gisee feem gune moom président Macky Sall dana demam du dem gaa yaa ngi tënku nag ci nii wii nii noogi di xaar Sall ngaari ban dogal lay jël ci réew mi laataa loolu sud naan man ña ngay kàmbal lu ne Ousmane Sonko muy rëcc Idrissa Seck nekk njanaaw goo xam ni Phénix la ko yéene kaay bi di pee Phénix nag mën nga koo lakk ba mu nekkub dóom wala mu màggat ba faatu fayal laaxu waaye day daal di judduwaat beesaat ni jomm taxaw Khalifa Babacar Sall yéene kaay bi naan man mooy force tranquille Karim Meïssa Wade nag fi mu ne mooy dernier roue de secours bu kan xëy na bu waa parti démocratique sénégalais Tribune yéene kaay naan man waxtu woow taskatu xibaar yaa ngi dund jaxannama ci réew mi Babacar Touré bu kéwaloo fi mu ne ñi ngi ko teg loxo woolu Moustapha Diop forum du justiciable naan mandat de dépôt yi nga xam ne dañ koy séddale ci réew mi mu mel ni gaa yi dañoo teggi natt nañ ko dakkal mi ngi bëgg nag jéggi dayoo 24 heures yéene kaay naan man réew mee jaxasoo daal loo ci manti déggit Sénégal lëj na ni wëñ ñi ngi tuñal nit ñi di leen jàpp ay positionnement politique tax wax ji ñaaw lool waxtu woo xam ne réew mi ñàkkum xëy gaang fi mel ni tulleeg màlle ñuy woote dialogue national bu kenn dégluwul coowal suuf tongal askan wi 24 heures yéene kaay naan man réew mi comme loxo bu am fukki dam ak juróom réew moo xam ne nii fi mu ne ay manifestation ay communiqué ki conférence de presse la ñuy dundee te ku wax xas nga ñeneen
génne tontu ñenn ñi buñ tàllalee loxo mel ni Sall ak waa opposition bi ñu naan koon ñëwuñu fi mu ne nag ñu bëgg jàppee politique gu réewum Sénégal baras boo xam ni ku am ambition war a yegg ñu téye la ku nekk nga faral rek nga jàpp ne moo gën daal moo baax 24 heures ne fa ma mujjee mooy sampub laaj dëgg-dëgg lan moo dox fii ci réewum Sénégal su weesoo defub say daal di am fenn fun faree te far gi yëpp nag moom moo di yaakaar say am ca wala ëllëg yéen kaay bi naan xam nga sunu xel yi nga xam ni politiciens yi dañ koy fowee moo war a dakk ci réew mi quotidien naan kon président Macky Sall daal ma ngay insister la gaayee naan insister Sall ngay insister naan opposition bi ñëw leen ñu waxtaan Le Soleil yéen kaay naan rax ci dool yi di jëli dogal moom président jël na Abdoulaye Diouf Sarr nag daal di koy tabb ci boppu FONSIS L'Enquête quotidien naan kon fekki conseil économique social ak environnemental bi nga xam ne à part jëmmam amalul njariñ askan wi bés bi le jour naan assemblée nationale daal ma ngay wut lu njariñ gannaaw ba nga xam ni noppalu nañ ña nga woote daje nag aljuma ji war a waxtaanee question d'actualité yenn ci commission d'enquête ak haute cour de justice bi Guy Marius Sagna ne seen woote gi daal dama ko gëmul am nag ndëgg sërëx goo xam ne fi mu ne lalal nañu ko waaye guy naat ñu ngi leen di xaar l'évidence yéene kaay naan Mariétou Dieng gannaaw ba mu génnee groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ndax nag du delloo mandat député bi Walf Quotidien naan lan war a wax kay mooy mbaala daloon Mimi Touré du ko dal l'observateur naan man en tout cas Mamadou Diop Decroix moom ma ngay wax nee na fi mu ne réew mi jaxasoo gi mu jaxasoo waxtaan ci sunu biir def dialogue national dong moo ko mën a saafara Mamadou Diop Decroix naan kuy jaay guerrier janok ka nga amal problème xool ko ci bët wax ko la ko naqari moo gën ngeen jéem a wut saafara ndax nag fi mu ne réew mi dal la ñu bëgg fitna moom bëggunu ca dara dal rek les écoles yéene kaay naan maan moo taxit président Macky Sall ma ngay woote discrétion maanaam tëju gémmiñ ci bërëb yu ñuy liggéeyee mu jëm ci waay takk der yi mu jëm ci yoon mu jëm ci administration territoriale bi mu jëm ci impôt et domaine mu jëm ci ñi nga xam ne nii ñoo yor sunuy xibaar président Macky Sall naan leen waay noppi leen nit dafay am bàmmeelu biir yéeni kaay bi naan maan Aziz Ndiaye ak ñamu àndaloon day ci coowal daanaka ñeenti milliards fi mu ne nag yoon teg na leen gët dëgg-dëgg procureur ci boppam sàkku nañu daal di leen di topp waaye ba nii daal bal tàkkul sagar xeeñul tribune yéeni kaay naan kon booba ci réew mi ñaari téeméer ñeent fukk ak juróom-ñett ci doomu aadama lekkuñu ba suur naanuñu ba mandi l'info yéeni kaay na ko rax ci dolli médecin yi génn di wax naan seen njuumte yenn yi nii wasaare nañ ko ba direct news naan kon nguur gi na gestu l'hôpital bu Saint-Louis bu Podor scanner sax amul ci yooyu la l'hôpital askan wa di fa dund jaxannama goo xam ni maar day taali bés bi le jour naan ca Bignona kaa bu njëkk bu rougeole daal dinañ ko fay gis tribune yéen kaay naan kon ca mairie bu Ziguinchor ñaar fukk ak juróomi agent yi nga xam ne dañ doon grève di sàkk ñu yokkal leen salaire Ousmane Sonko daal dina leen di ronqi fa ñu nekkoon affecté feneen libération yéen kaay naan man xale bu jigéen bi dafa ni woon docteur la di defi live ci TikTok di jaay ay garab ngir wannu lor di defi consultation médicale di bind rax ci dool yi di jaay ba ko sûreté urbaine woowee la xam le ni mësta nekk docteur amul diplôme docteur amul diplôme jaay ci pharmacie te naan dama tàmbali ab tàggatu goo xam ni mujjuma koo yeggali yéeni kaay bi naan maan boo leen fàttalikoo fan yële maa ngi leen doon wax Awa Ba soxna soo xam ni dafa demoon réunion ñu daal di koy jël daal di taal daal di koy faat ba pare lakk ko lakk gu metti soxna soo see day am na koo xam ne jàpp nañ ko ci faatoom gi te enquêteurs yi njortu nañ ne moo ko def waa jaa ngi am ñeen fukki at ak benn te moom ci boppam moo njëkk wane fan la Awa nekkoon gannaaw ba ñu dajalee la ñu am ci moom enquêteurs yi jàpp na ni daal am nañ loo xam ne mënees na ko ci nit ñi ndax seen njort mooy moo faat Awa mii ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm